loolu mooy wane ne ñoom ils sont dans la manipulation à. li xew ni buñ ko politique du politique il y a des chiffres qui sont là. en résumé man daal li ma mën a jàpp mooy li Sonko waxoon mooy dëgg. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax Maimouna Ndour Faye lekk rek la deful Abdou Mbow ci plateau bi gars yi nañ dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné di like di partage vidéo bi gars yi ñu dem. En attendant cette conférence de presse là, vous devez quand même expliquer aux Sénégalais nan ngeen mën a taxawee jàkkaarloog ñun ne ñu dette bi mu ngi ci 66%. À l'époque, je me rappelle, on a fait une discussion très tendue avec Arona Coumba Ndoffène qui m'a parlé de 76%. Ma ne ko non du loolu ngeen ñëw ne dette bi mu ngi ci 66%. Man waxatuma waxu Ousmane Sonko. dañ yéen ñëpp da ngeen doon wax ne nañu xaar rapport Cour des comptes bi rapport Cour des comptes bi génn na nee na la dette mu ngi ci 99%. may ma rek ngeen ñëwaat jàkkaarloog askan bi ne leen déficit bi mu ngi ci 5,2%. dañuy yokk prix électricité bi wàññi subvention bi pour gën a wàññi déficit bi pour conformer wu à la directive aux directives de l'UEMOA. Cour des comptes ñëw nañu le déficit est à 12,65%. man dama bëgg rek loolu nga expliquer sénégalais yi yéen ak waa Cour des comptes fàtteel Ousmane Sonko parce que léegi le soubassement de cette discussion c'est la Cour des comptes fàtteel Ousmane Sonko dama bëgg nga expliquer sénégalais yi comment est-ce possible. non c'est que lan mooy expliquer écart yooyu. c'est que Maimouna il faut que nga déglu ma aussi non dama ne loolu mooy. manipulation kan mooy fen. non ñoom ñoo jël tableau boobu. ne non dañoo jaay le tableau ci rapport Cour des comptes bi la nekk. waaw non rapport Cour des comptes dañ ne jaay xam nga Cour des comptes moom waxul dañ ko jaay ay privé mais dañ ne jaay nañ ko Sogepa. Sogepa c'est une société exclusivement détenue par l'État maanaam état moo jaay boppam. mais c'est ça la bizarrerie. non loolu état moo loolu état moo créé une société Sogepa pour que cette société de l'État puisse lever des financements sur le plan international maintenant ñoom ñu jël loolu dans les réseaux sociaux comme li ngay wax nii quoi temps yi fi mu toll nii ñu ngi ci réseaux sociaux yi ne gis ngeen jaay nañ ba jaay building administratif loolu mooy wane ne ñoom ils sont dans la manipulation à. des na fi may daanele. li xew ni buñ ko politique du politique il y a des chiffres qui sont là ay experts ñoo ci liggéey. buñ ñu wax ay manipulation ak ay yu kenn xamul. alalu réew mi caxatee nañ ko c'est une réalité. à quelle hauteur loolu xëy na mën nañu nekk sax di ci épiloguer. mais ce qui est sûr ce qui s'est passé est une catastrophe. et il faut situer les responsabilités et prendre les mesures qui s'y loolu moom mooy yoon. Cheikh Tidiane Diawo finalement un pays à terre à genoux moom la Bassirou Diomaye Faye daal di hérité. te ne moo jëm ci rapport bu Cour des comptes génn na alors d'abord président Lamine Gueye en 1 heure de temps ñu publier rapport bi 57 pages est-ce que mën nañu ci diggante boobu noonu confirmer que ne chiffres yi dañu ko maquiller. J'ai pas compris la question. En 1 heure de temps parce que dañoo génnee rapport bi teguñu ci quelque temps ñu génn ne la Cour des comptes confirme Ousmane Sonko sur le maquillage des chiffres. Oui. Alors ci rapport boo xamante ne léegi la génn 57 pages est-ce que nit ñi am nañu temps. ci diggante bi lire loolu yëpp. En résumé man daal li ma mën a jàpp mooy li Sonko waxoon mooy dëgg. dëgg la nag wax dëgg yàlla Sonko daa génnoon fii ne falsifié nañ chiffres yi gars yi tëb ne amul mais tey Cour des comptes li mu génne mooy dañoo jox dëgg Ousmane Sonko. par rapport aux chiffres maintenant pour man nag warut a yem fii parce que su fekkee ni falsification yooyu am na quand même c'est extrêmement grave te loolu nag war na am ñoo xam ne ils ont été à la base de ça parce que tamit man li ma la wax rek administration mooy liggéey. te la responsabilité doit être située. Mais bien sûr. D'autant plus que même ci diggante bi Cour des comptes amul benn changement bu ñu fi nemmeeku ci diggante bi. jaajëf gars yi. ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like déglu ngeen ki nga xam ne mooy Abdou Mbow alias Kirikou ak mu Maimouna Ndour Faye moom lekk rek la deful Abdou Mbow ci plateau bi quoi solaan na ko xam ngeen ne ku def daa neex xam de
billaay walaay ku def daane nga xam gars yi fan yi yëpp ñoo ngi ci plateau yi di wax rek fu nekk ñu dugg fa lu nekk ñu wax ko ak conférence de presse yi yéen ñi ngeen di défendre noonu ñoom xam nañ ne ay sàcc lañ xam nañ ko Farba Ngom xam na ne moom sàcc la wax na ko sax wax na ko nee na jël na kon kooku noonu neexul défendre li ci des kay mooy ñeneen ñu kaa mais Farba Ngom bosam leer na instant bii nii xam ngeen ne askan wi arrestation Macky Sall la ñuy réclamer instant bii nii Macky Sall dafa trahir Sénégalais yi moom dañ ko war a jàpp indi ko tëj ko ci kaso bi gars yi loo leen mën di def tamit te jàppoo leen Macky Sall day mel ni yéen defoo leen dara quoi ndax lii yëpp Macky Sall la loolu moom bu yeboo mu leer leen bu baax a baax lii yëpp Macky Sall la amul leneen quoi Ibrahima Sall maa ngi ko doon déglu démb nee na koo leen mën di jàpp te jàppoo leen Macky Sall day mel ni yéen defoo leen dara ndax ñii ñëpp Macky Sall moo leen mayoon bunt buñ sàccee Macky Sall moo leen doon jox moo leen doon def loo moom lépp daal moom la quoi lépp Macky Sall la mooy ministre yeeg Antoine Félix Diome man kooku laa gisatul sax xaw ma si la nekk mais xam na si lim nekk moom Antoine ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang waaye yow APR ñëpp laa la wax ñu ci ëpp boog ministre yi ci bëri dañ leen a war a jàpp quoi dañ leen a war a arrêté ndax lii moom dafa leer ñëpp xam nañ ñoom ay sàcc lañ fan yi ñoo ngi tas ci plateau yi di jéem a expliquer moo la ñoo expliquer ba ñoom duñu ay sàcc quoi ànd ak seen journaliste yi nag waa Sen TV xam ne dof yooyu noonu femme boobu est-ce que wér na femme bi jéem naa fexe ba setal waa APR mais mënu si dara def na lu nekk nag nee na rapport bi génn même pas une heure de temps journaliste yi xam li nekk ci rapport bi yëpp ba commencé koo wax xanaa man mi jàngul bii nii sax boo ma joxoon 50 pages danaa ci génne loo xam ne moo ma ci intéressé quoi ma wax ma publier ko ñëpp gis ko mais loolu du si dara 30 minutes sax mën ngaa xam ndax ñoom ñoo def wala defuñu waaw rapport bi génn na leeral na lépp kon affaire bi moom jaratul jéem a défendre gars yi mënoo leen défendre ba ñoom defuñu ñoom sax xam nañ ni ñoom def nañ boo gisee ni ñuy waxee ci plateau yi fan yii nii gis ñuy jéem a défendre seen bopp nii nga xam ne ñoom ay defkat lañ quoi defkat moo neexul défendre quoi da ngay défendre bu sonn mais mënoo si dara comme ana ñu doon défendre Farba Ngom bi Farba Ngom ne jël naa nan la ñuy def Farba Ngom nee na moom jël na waaw kon ana ñu ko doon défendre nee na moom du moom kese bu duggee ñeneen dinañ dugg kon ñu koy défendre ban côté la ñuy sukkandiku ñoom ba koy défendre wala ñoom ñi ànd def ñooñu noonu ñoom ñoo taxaw di défendre seen biir Farba Ngom mosal ñoom ñooy génn di défendre Farba Ngom na xam nañ ni Farba Ngom bu duggee ñoom dinañ dugg loolu moom dafa leer kon waa APR yi ku leen di jéem a défendre yaa ngi ci erreur bu rëy waaw danañ dugg ba pare dugalaal la kon gars yi nañ aati dëgg rek ngir yàlla quoi instant bii nii Malick Thiandoum sax wax na ko Malick Thiandoum nee na affaire buñ ko yóbbu ci affaire politique lii du politique quoi fekkoon na Sonko dafa wax rek yem si wax gars yi sukkandiku ci waxu Ousmane Sonko nit ñi ay sàcc lañ gars yi mën nañ wax ne politique la mais du Sonko moo ko waxaa du Ousmane Sonko moo génnee rapport bi kon affaire buñ ko politiquee tamit waaw léegi ñi bañoon ñëpp nangu nañ sax journaliste yi jéem a défendre waa APR yi ñoom mën ñoo fexe ba setal waa APR nañ leen bàyyi ñu jéem a setal seen bopp ñu jéem a défendre seen bopp noonu la fa demee gars yi maa leen di béggee bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo béggee naa leen